asalaamualeykum dikk leen ñu lekk ba pare di tey dañuy lekk ba pare dañuy jàngale àngale li ñuy lekk nag benn cin démb bu des la démb laa toggoon benn cin bi maa leen ma tàngal sax fa bëri de yar naa ko mën a jeexal sax waaye nag plat di feesul de lii lifin la lii supame la ak lii ndawal gi la moo ne fii ndawal gi nag fa bëri graisse de fii yépp ndawal gi la ñetti daggi ndawal yi la waaye fa bëri graisse lii xooñ gi la ak lii mbuum la sungu fi mbuum laa koy lekkaale moo ne fii soo maalo mi daanaka genn wàll gi rek la moo tax boo ko xoolee ngay foog ne plat di fa fees waaye njaayeen yi bu leen ma reere plat di fees so tey dañuy jàngale àngale ci vidéo bi ma leen di waxal tey lu ma doon def tey maa demoon town nduggi so yeah dañuy waxaale lu ma doon def ak waxaale togg gi mbiram maalo bi may lekk daal loolu lañuy jàng loolu lañuy use ñu jàng tey àngale ak tey lu ma doon def ci town bi comme ça man bi ba ñëwee woon fii xees jàng àngale yi ma defoon xaw fa tàng nit ñi daan jàngale àngale ci collège bi noonu rek laa leen di jàngale pour yéen ñi bëgg a dégg àngale so àngale yi dañ la koy jàngal comme kuy waxtaan waaw comme ça dañ lay laaj sax démb loo doon def tey soo paree jàng looy def nga bind yooyu noonu yëpp rek you know soo nga jàngale si nooy waxee jàngam àngale bi ma leen di def nii taxawal ma fekk caméra jàngam àngale bi may def ak yéen nii caméra bi it's not very good but who cares focus si man duut jàngam àngale professionnel de man du àngale ndaw yi ma xam ak niñ ma ko jàngale woon collège loolu rek laa leen di defal maa xalaat ne man jëriñ na ma torop dimbale na ma si làkk àngale gi may def suma àngale baaxut de waaye danaa si mën a wax suma soxla soo ma ne rek su ma leen di waxtaan ak yéen ma waxaale leen loolu rek kenn koo xam ne déggul àngale wala lim dégg bëriwul mu jël si benn ak ñaar waaye dugut ne man ticca laa de waaw ticca yi mën a jàngale àngale ñu mu dàq ñu ngi fi ñu ngi ci YouTube bi su ngeen bëggee ngeen dem ci ñooñu jàngal leen man moom tuuti yi ma leen di waxal rek pour yéen ñi nga xam ne sénégalais ngeen wala gambien ngeen waaye understand leen yeneen yi man lu ma bul ma xam lu baax dama ko dee bëgg a séddoo ak yéen moo tax jàmm ngeen am nag dikk leen ñu lekk axaleen ceeb bi dama koy dankee ceeb bi de fa nete dama cee def sungu su nete si ma leen wax noonu ne fa baax si yaram te mu tudd tamu rek dee leen ko use bismillah maa xiif dama tax ceeb bi neex waaye tax koo neex naqari wut de waaye fa neexul du baax ndax maa yàkkamti woon démb ki rek képpee sungu fi mbuum laa koy lekkaale bu leen ma ree sungu fi mbuum fa baax si yaram lu ma neex laa koy lekkaale soo li ñuy jàng mooy I'm eating the rice I cooked yesterday loolu la ñuy njëkk a jàng mbiri maalo la ñuy njëkk a jàng bala ñoo jàng shopping bi ma defoon tey bi ma demoon tey lii tii la sooy lekk fa baax nga naan tii bul di lekk di naan tii xaw ma lu sedd baaxut man léegi ma koo ba sax jàng naa ne baaxut tii bi na fa tàng boobu ma ci def tuuti ndax mu sedd tuuti booy tàng def na nga def booy lekk na nga defar kaasi tii surtout booy lekk lu xam graisse wala diw nga defar kaasi tii fa ci baax gisoo boo demee ay China yooyu ak ay Korea tii rek la ñuy lekk ak seen lekk yi moo tax du ñuy rëy tii boo ko lekkee lekk dafay wàññi graisse dafay reesal lekk gi bu baax waaye boo lekkee lu sedd ak lekk gi tax lekk nga am ay graisse ak ay diw lu sedd li fa koy woyal li ndawal gi ma jëndoon si julli gi la jeexul ba tey man du may togg ndawal bu set ba tey mu ngi def benn togg sax bu ngeen di lekkam te ba suma càmmooy bi ngeen di wax ni moom laay lekke man de joor bi laay lekke fu ma wicc ngeen ne càmmooy laay lekke man mooy ni man dinaa lekkee càmmooy moom ma ne nañ leen di fii sax
nen jàngam àngale mi sax bëgguma vidéo bi gudd nen jàng si àngale mi tuuti aadi gémmam bi mooy wax noonu moom ngeen di dégg noonu si gannaaw lekk gi duma ba si jàng mi di mooy problème bi so I'm eating the rice I cooked yesterday mooy maa ngi lekk maalo bi ma togg démb xàngale fa xam cook ak cooked xàngale seen wax yi nga xam ne past tense la nga xam ne fa passé ba pare fa xam nuñ koy ëlbatee bokkut ak seen wax yi nga xam ne nga koy wax te passé gul comme ça I want to eat wala I want to cook I want to def nangam mooy I want to def nangam comme ça su fekkee ne nga ne I want to cook mooy I want to cook su fekkee cook nga ba pare nga ne I cooked nga yokk ci ed ngay def ci gannaaw cook bi so fi ne man I'm eating the rice I cooked yesterday maa ngi lekk maalo bi ma togg démb I'm eating the rice I cooked yesterday su fekkee ne nag suba laa bëgg a togg ma ne tomorrow I am cooking rice tomorrow suba may togg maalo su boobaa jarul nga si def ed si pegg bi si gannaaw cook bi parce que togg goo maalo bi téléphone bi dafay waaj a fay ndax batterie bi fay suuf sax caaju so maalo bi mu ngi xam cabbage lii moo tudd cabbage mooy supame lii supame bu xonq bi la xama papo fa baax si yaram nag ba pare so the rice has mooy maalo bi xam na xàngale dafa xam half ak has fa xuute half ak has fa xuute waaye lu xuute bëriw has danga koy use su fekkee ni ngay wax dafa nekk lu bari wala dara daal it's complicated to explain it now but don't worry about it just maalo bi xam na the rice has cabbage mooy supame xam na carotte xam na carotte ba pour suulu si maalo carotte xaw fa tàng and meat mooy ndawal gi sax dama ko waa lekk bala mu sedd so good léegi su fekkee ne maalo bi neex na nga ne the rice tastes so good taste mooy saf cafka moo tudd taste nii lañ koy spellé nii lañ koy bindee mooy cafka lekkam loxo mi ba tey mën a guma ko the rice tastes so good maalo bi saf na lu neex su la neexee na nga ne the rice is nice rek maalo bi neex na su la neexee nga ne the rice is so yummy tamit neex mooy yummy si àngale tamit neex mooy yummy
aadee mer di dem noonu mu ne gémmam bi du ko mën a dégg ngir suma wax ji yaa koy fay te néew ma di wax bu baax gémm guddi gémm suba kenn doon jàmm gune yi la ndawal bi dafa am ay dër yu may moytu de ak ay graisse so noonu the rice is so yummy maalo bi neex na the rice tastes so good maalo bi lim saf neex na the rice is nice maalo bi neex na the rice is delicious mënuma ko wax bu baax sax waaye jot doo si mata ni ma ko waxee as long nga mën nga koo bind delicious ak yummy moom tamit anglais daf koy use si lu tes loo xam ne fa saf neex fa tes neex wala yenn yi dañ ko dee wax si dañ ko dee use si nit sax bot is bit ciki mooy caay mooy ciki soo déggee ciki mooy wax bi xamal ne caay soo ni waxee ne yow soo ciki mooy ne yow ni nga caay ni nga saay-saayee sorry mooy ciki saay-saay mooy ciki soo léegi hàngale mën na laa ne you look delicious mooy ne yaa ngi neex ngo xolo xam na loolu sax yaa ngi neex you look delicious or you look so yummy waaye nekkul looy wax nit just anybody xanaa nga wax ko like koo nob nii or something you know like koy nobanteel nii normally lu ngay wax nit koo xam ne dafa rafet nii lu nga koy wax mooy you look gorgeous can't say gorgeous I think it's gorgeous mënuma ko pronounce properly but as long as mun nga koo bind naa leen ko bind mooy wax bi gorgeous mooy rafet nga walla nga ne you look beautiful mun nga ko wax nit mun nga ko wax dara lu rafet tamit but most of the time nit nga dee gën a use walla ay rab nii mun nga ko use but gorgeous the place look gorgeous mun nga ko wax si place tamit but place yi su dee place la nii yu bet dangay just wax ne it looks so beautiful or it looks stunning tamit danga ko dee mën a use si nit stunning mooy rafet lu rafet ba ëpp proper rafet nga ne oh my god you look stunning you look amazing yooyu yëpp dinaa si def vidéo su ngeen buggee ma toog duma lekk duma def dara toog rek def proper vidéo boo xam ne dina mat ay fukki minute ak juróom ñaar fukki minute jàngaleen hàngale na ngeen wax but yeah today I'm eating the rice I cooked yesterday tey maa ngi lekk maalo bu ma togg démb I ate from it yesterday but mun nga ne I ate from it yesterday oo nga ne I ate it yesterday as well mooy lekk naa ko démb tam lekk boo xam ne yaa ngi koy lekk nii wala yaa ngi ko war a lekk ngay wax ne it lekk boo lekk ba pare wala lu nit lekk ba pare tuddatut it et la tudd et mooy it boo xam ne passé na mooy et mooy bii nii bii mooy et I ate it yesterday as well lekk naa ko démb itam lekk naa si démb itam you know comme ça nga wax ne démb laa ko togg waaye lekk naa si démb itam and then tey dama demoon shopping der bi laay dindi de maa ngi tasaare maa ngi ne today I went shopping mooy tey dama demoon shopping guys waaye dama ko bëggoon a vlog sax pour wan leen ko waaye I didn't end up doing that I end up going live instead maa bañ mu sedd moo tax ma njëkkalante waaye next time su ma demee shopping dinaa ko vlog inshallah ma post leen dinaa demaat either this week or next week because moom bëggoon jënd yëpp jënduma ko tey today I went shopping mooy tey dem naa shopping I want to go shopping maa bugga dem shopping today I went shopping tey dem naa shopping I bought so many beautiful things or I bought so many things
bought mooy jënd boo xam ne passé na. Hàngale dafa am buy mooy loo bugg a jënd. Buy Hàngale xam na by the way as well. By the way is different. It's just by. By the way, that's another topic. Don't worry about that one. Ma buy, hey God. Buy mooy jënd. Comme ça man tey su may sell dara nga ne ma Ami I want to buy your dress. May sell dress nga ne ma Ami I want to buy your dress. Maa bëgg a jënd sa dress bi. su dee nga ko jënd pare nga ne Ami I bought your dress. Jënd naa sa dress bi. Bought mooy loo jënd ba pare. Anglais dafa also am board as an board. I'm bored. My son, my bored. Ku bored mooy koo xam ne xam nga dara looy yaa ngi xamu ni nga koy waxee dafa nuroog wéet waaye dafa wuteeg wéet comme ça danga bored daal xamoo loo def yaa mu ngi boring yaa ngi bored yaa ngi bored néeg baa ngi selaw maybe xamoo kenn koo waxat mu ngi bored yaa ngi bored xamoo loo def bored boobu noonu noo koy waxee dafa nuroo ak bored asan nga jënd dara waaye spelling bi dafa wuute so naa la ko bindal fii pour nga xam boobu noonu tam ndax bul jaawale ñaari koo gis mu bind bored bi mooy bored boo xam ne dafa bored am bored léegoo-léeg tubaab bi dañ ko def am bored soo ko ne what you doing mu ne la nothing am bored o mu ne la ne what you doing I'm so bored what you doing mooy ne maa ngi fii ni wait bored just yow si loo ne dafa wuute ak nit ki ne la I bought a house wala I bought a car wala I bought a dress mooy jënd naa lii ok so noonu la today I bought so many things I spent almost £50 xaalis bu mu fa fere lu ko manqué £50 bariwul Hàngale dafa am spend mooy spend boo xam ne spend a googu spent mooy loo spent ba pare spend mooy maanaam jëfandoo daal noonu rek laa koy mën a waxee jëlal xaalis bi nga jëfandoo ko take this money and spend it waaw today I spent almost £50 almost mooy daanaka lii xew na lii daanaka tuuti lii xam daanaka wala tuuti lii xam tuuti mu hegg tuuti mooy almost I spent almost £50 tuuti konoon ma spend £50 bi yëpp ma jëfandoo £50 ba yëpp gere laay dindi encore I know li may lekkee dafa soo dafa crazy lekkam loxo mi laa mënu te maa xool ba sonn kuy wax ngaa tal wax ma yoona ci ñëw vidéo yi comme suma sekkoon kët la duma koy def mel ni di pretend ma koy def comme ku ne suma kët man kenn natural léegi I'll show you tout normal mi I'll show you one thing that I bought dinaa la wan benn lu ma jënd balaa may end video I bought this candle burner mooy fu ñuy lakkee sondeel fa rafet fa tàng këyit gi ma def si kaw noonu këyit yi ñuy lakkee jëfin la këyit yi ñuy béekee si oven bi waaye cuuraay ngay def si biiram soo si defee cuuraay sa néeg gi fay xëy neex I bought a candle burner maa jënd fu ñuy lakkee candle fu ñuy def sondeel candle mooy sondeel or a candle holder soo neexee nga tuddee ko candle holder mooy téyekaay sondeel it's so cute mooy dafa rafet Hàngale xam na beautiful xam na cute beautiful mooy rafet waaye cute mooy loo xam ne dafa xaw ni ñuy waxee cute soxla sax cute jekk daal lu jekk lu rafet
cute, so cute. So noonu la it came with sorry, not it came, but people don't normally say it came. It came lañ dee wax most of the time. Depends who you're talking to. It comes, hey, it. Suma anyway nañ rek. It comes, doesn't matter, naa la ko bindal. It comes. It nga war a wax. But you can sound it, you can say it come, but waxuma it lekk de it bu ma la bindal ni. It comes with a candle fa hand ak sondeel bi may taxal si biir nii moom a hand. It comes with a candle fa hand ak sondeel ba pare duudi nga koy jënd def ci sondeel fa hand ak sondeel. That's why I love it even more. Loolu tax ma gën koo bugg. maa suuf rayda bi romb na ma sóor yi may lekk lii tamay jeexal mbuum mi ndax mbuum mi fa baax si yaram. soo noonu la vidéo bi ma koy dagg maa sonn te fon bi sax caaju waaye maa ne ma dikk filmal leen def wax li ma doon def tey jàngal leen xolof ak lekkaale ak yéen rek yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dëkk yéen kenn di wéet xamu leen ko ngeen waxtaana su ngeen di lekk di wéet di seetaan ay film ka def yi yéen a tax ma dikk di waxtaan ak yéen su ngeen di lekk ngeen lekkandoor ak man. waaye di lekk di seetaan dara baaxul waaye su dee li ngay seetaan loo xam ne dafa calm and relaxing is fine waaye su dee li ngay seetaan dafa raglu wala loo xam ne daal ay news la ngay ne di déglu di baqel li ngay def lii baaxul. so maybe waruma leen mën a jàngal xàngale bi te maa ngi lekk because xëj na yéen a ngi lekk ba pare bugg a déglu waaye mun naa am du ngeen ma seetaan bu ngeen di lekk sax what am I talking about. But yeah, lekk yi the idea of may def video lekk yi nii surtout yu YouTube yu guddi yi mooy dafa tudd mukbang. Tubaab bi dañ ko yàgga def ak Chinese ci ñoom la njëkkee sax Chinese yi pour nit ñu wéet ñi di lekkandoor ak yow di la seetaan pour loolu la. ok ba pare tam mun nga leen a waxal loo togg jox leen idea pour nga xam lu ñu war a togg beneen yoon suñ bëggee you know loolu mooy idea bi. soo noonu la guys maa ngay dem maa ngi ci suma xoor bi ba tey su ma xëyee duma dee lekk ba time bu may lekk nii su ma lekkee rek duma lekkaat time bi nag different time la tey maa ngi lekk nii booy 3 waxtu parce que maalo bi may lekk dafa diis maalo xam nga dafa diis su ma ko dee lekk dama dee teel a lekk su ma pare na dootuma lekkati ba sa ëllëg sa waxtu woo insha allah waaye su ma paree nii mën naa naan beneen kaasi tii su ma buggee waaye du may naan café gi ndax café soo koy naan nga ko war a naan balaa ngaa lekk su fekkee ne xiifoo bu baax mbala nga naan ko gannaaw boo lekkee ba ay waxtu ba ci kanam fi mu ne nii su fekkee ne bugg naa café mais xaar ne ba ay juróom-2 waxtu fekk su ma lekkee mu ngi rees. café docteur yi wax nañ ne soo ko lekkee te fekk yaa ngi lekk maalo wala mburu baaxul carbohydrate bi ànd ak caféine bi baaxul si yaram soo ko boolee ñoom ñaari. It's not like daf lay rey but it's not the best combination dafa am yenn lekk yoo xam ne handluñ the best it's not like daf lay rey nii rek but it's not the best combination you know combination mooy ñaar yu hand. anyway léegi combination mooy ñaar yu bokk ñaar yuñ boole ñaar yuñ boole mooy combination. The best combination ñaar yu baax suñ handee ñaar yu baax na su handee yu baax suñ handee mooy the best combination. Not so good combination suñ handee du baax trop. Not good combination baaxul suñ handee bul jaxase lii ak lii baaxul. ok but yeah guys ngeen xam good day dinaa leen ngi beneen yoon insha allah xaw ma kañ lay post vidéo bi hopefully dinaa ko post tey si ngoon nii wala guddi wala suba I don't know tey xaajuma la so yeah su ngeen ko gisee ngeen xam kañ laa ko post so yeah
dinaa leen gis beneen yoon insha allah jërëjëf and yeah bye ngeen take care